yow asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam donc man la Ndiga Chef man maa dellusiwaat pour waxtaanee li nga xam ne moom mooy ci projet bi nga xam ne moom ñi nekk di liggéey muy EPI Sénégalité bu war a génn xam naa du yàgg dara donc tey nag dina ñëw pour waxtaanee li nga xam ne moom mooy troisième pàcc bi nga xam ne mooy troisième épisode bi di waxtaanee chaque jour ci benn titre boo xam ne moo bokk ci projet bi ñu koy wax Sénégal daal waaw bii nag moom mooy troisième épisode bi donc dañ ci def ay leeral rek maanaam jéem a faram-fàcce li nga xam ne moom mooy li ñu wax ci biir son bi waaw du tax parce que tey jii danoo toll ci benn période boo xam ni bu doy waar la boo xam ni waaw bu bëri njàqare la tamit am na tiis parce que bu ñu waxee combat rek wala xeex rek kon donc kooku nit ki mi ngi wut li nga xam ne tey jii ak sax moom mooy am liberté kon donc ñu dugg ci troisième partie bi après ñëw yaatal ci li nga xam ne moom mooy son bi ñuy wax Sénégal daal. Yes, sir. Say what? mënuñu bokk li ñuy bokk nga bëgg ko dundee lekk ko yow rek toog dëpp kees rawale bitim réew yóbbaale sa njaboot toog ñàkk fa loolu ba intégré seen système fàtte ne fi la ñu bëgg di ñu dëbb dañu ci doomu aadama jaay la fa ngorom toog. waaw kon comme ni ñu ko waxee woon rek donc dañuy ñëw faram-fàcce li nga xam ne tey ji moom mooy son bi nga xam ne moom la ñu génne mu tudd Sénégal daal déjà vidéo bi génn mi ngi ci YouTube bi xam naa après dinañ def link bi pour gars yi nga xam ne gisaguñ ko. donc waaw première strophe bi loolu la tijjee mun ñu bokk li ñu bokk nga bëgg ko dunde lekk ko yow rek toog yóbbu bitim réew ak sa njaboot fàtte ni fi ngeen bokk kon loolu dafa nekk benn dafa dem ba nekk benn mun nañ wax benn hymne ci presque président Afrique yëpp tey jii bu ñuy wax ci président Afrique yëpp chaque jour ku nekk ci nguur dem ci nguur ba nga xam ne mënatoo rek sa alal ak sa am ak sa lépp dafa mel ni tey jii liggéey bi nga doon liggéey depuis ba nga nekkee nguur ba léegi nekkul woon pour sa dëkk waaye pour sa interpersonnel la te tey jii booy xool tey jii akasa lu mel ni kii Sénégal dama naan képp kuy taxaw di jël nguur di def prêter serment lu mu njëkk a wax moom mooy akasa tey jii dinaa sàmm li nga xam ne tey jii moom mooy àq ak yelleefu dëkkam maanaam sàmm li nga xam ne tamit mooy alalu dëkkam waa alal nag buñ ko waxee nag moom mooy kenn du ko salfaañee alal nag yemul rek ci xaalis wala ay kër ak ay oto wala sa njaboot waaye sa njaboot bu njëkk bi war a njëkk moom mooy sa peuple mooy ñi nga xam ne tey ji akasa ñoo la fal mooy ñi nga xam ne tey ji akasa ñoo jaayante tey ñoo la sànnil carte parce que amoon nañ kóolute ci yow mais ba ñu boo xoolee ba xool tey jii presque président Afrique yëpp tey jii ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo amoon seen intention pour jubal pour defar seen dëkk mais booy xool fu ñuy mujjee ñoom ñëpp dañuy dem dëkk ci réewu tubaab yi fa la ñuy mujjee kon mu mel ni kon ñoom dafa mel ni nekkuñu woon ay africain wala nekkuñu woon ay xam nga nekkuñu ay seen doomu dëkk. parce que tey jii dama naan ki nga xam ne tey jii moom moo am intention pour jiite réew intention bi nga njëkk war a am moom mooy defar sa réew mais nekkul ni que ni da ngay defar sa réew après alal bi nga xam ne tey jii akasa moom moo fa nekk nga bëgg a rawale kon yow ban intention nga am loolu moom moo tax ci première strophe bi ñu dugg see xam nga mënuñu bokk li ñu bokk nga bëgg ko dunde lekk ko yow rek toog dëpp kees rawale bitim réew yóbbu sa njaboot toog kon tey jii dafa mel ne am bi nga xam ne tey jii moom mooy amu dëkk bi li nga xam ne moom mooy trésoru dëkk bi loolu bu ko njiit salfaañee rek akasa moom mooy amul woon intention ci defar li nga xam ne tey jii akasa moom mooy dëkkam parce que am jeunesse tamit am la comme nun ko waxee sunu deuxième épisode bi parce que jeune tey jii bu fekkee dafa yeewu ci dëkk tey jii am yaakaar dama naan jeune bu nekk bu yeewoo ci biir dëkkam tey luy yaakaaram moom mooy
am intention defar dëkkam ak saa liggéey dëkkam kon kooku dafay laaj ñuy saytu li nga xam ne tey ji moom mooy avenir am saytu li nga xam ne mooy jàngam tey ji booy xool Sénégal tey ji jàng bi dafa dem ba nga xam ni tey ji dafa mel ne dafa am benn limite waaw dafa mel ne dafa dem ba am benn limite maanaam boo jàngee bu dugg université même bu fekkee taate diplôme boo amee ay diplôme yu bëri am na ñu fa nekk di taxawal yor seen i diplôme yu bëri yoo xam ne tey ji kenn inscrire leen si yenn entreprise yi ñu war a liggéey parce que tey ji ku am sa doom ne yaa ngi koy dugal école di ko fayal moo xam wala ngay def ay sacrifice bu nekk tey ji bëgg nga ëllëg mu am nekk ci benn poste boo xam ne tey ji ak saa dina mën a jàppale njabootam dina mën a jàppale réewam te dama naan loolu moom mooy li njëkk ci nguur war a xalaat parce que xam-xam ci ndaw dafa war a nekk loo xam lu ñu war a encourager la parce que loolu moom mooy avenir u dëkk mais dëkk boo dem en général boo demee fekk jàng bi naxasaay wala nga dem ci dëkk boo xam ni fi oto yi war a jaar li nga xam ne tey ji moom mooy ay lu jëm ci wàllu tali nga gis ni akasa yaatuwul comme nu mu war a yaatoo wala demewul comme nu mu war a demee rek lu muy handicapé ci dëkk dafay bëri parce que nit ki tey ji war a xëy dem liggéeyi par exemple nga war a génn boo demee ci yenn ci yenn quartier yi war a xëy dem Dakar balaa ngay egg Dakar embouteillage bi nekk ci tali bi nga nekk ci tali bi yàgg fi loolu police yi arrêté la droité la te tali yi baaxuñu nga war a def foofu ay waxtu war a egg fi nga xam ni fi ngay liggéeyee te xam nañ benn journée rek ci 24 heures lay tourner donc bu fekkee da nga bëgg ci 24 heures yooyu nga war ci liggéey lu mat c'est pas nga war ci liggéey 6 heures de temps donc bu fekkee yenn 2 heures de temps yi da nga ko bëgg a perte ci ay ci embouteillage wala ay tali kon foofu dafa mel ni nguur gi liggéey bi nga xam ne tey ji moom moo ko war ci lu mu war a liggéey loolu dafa des parce que lu ñuy wax naan ay tali ak saa moom mooy nu mu gën a yaatoo nu nit ki gën a mën a libre ci dem ak dikk ci wàllu dem ak dikk loolu dafay bokk ci li nga xam ne tey ji ak saa dafay gën a yëwénal li nga xam ne moom mooy liggéeykat bi ak ki nga xam ne tey ji moo dëkk ci biir dëkk bi di citoyen ci ay déplacement am ak saa mu gën a jàppandal ñaareel bi ci jàng yi nga xam ne tey ji ak saa mooy jàng xale yi tamit buñ ko sàgganee tamit ak saa moom mooy seen avenir dafa mel ne tey ji dañ ko sacrifier te loolu yàgg nañ ko wax parce que jàng xam-xam tey ji bu fekkee matuwaay yu mu war a àndal ak jumtukaay yu mu war a àndal te jeunes yi amuñu ko kon donc loolu dafay dem da am leen lu muy sooxe ci biir dëkk bi waa tey ci booy xool tey ji Sénégal ndaw ñu fa nekk tey ji di taxawaalu ñoo xam ne amuñu métier ak ñoo xam ne amatuñu sax courage wala amatuñu ñu koy waxee ambition pour dem jàngi tey ji booy xool amatuñu ci benn espérance te kon loolu lu muy wàññi ci biir dëkk dafay bëri day wàññi day yokk chômage te bu ñu waxee chômage bu bëri moom mooy lan dañuy dem ba jeunes yi ku ci nekk li ngay yaakaar pour dund moom mooy nekk ci di taqale waaw kon nit nag jeune nag warul nekk ci dëkk boo xam ne tey ji comme li ñuy wax dëkk boo xam ne am na ay richesse yu fa nekk ba pare ñuy taxawaalu kon donc il faut que ñu bàyyi leen xel ci benn part boo xam ne tey ji bu lépp loo xam ne tey ji soxla nañ ko ci lu jëm ci seen jàng tamit ñu taxawu ci parce que lépp lu ñu wax tey ji lu jëm ci santé lu jëm ci éducation lu jëm ci lu mu munti doon ci phase bu mu munti doon tamit ñuy jàng ba génn université tamit la ñuy jaaree muy docteur yeeg muy architecte yeeg muy gendarmerie muy policier yëpp loolu il faut nga jaar ci jàng pour def ko kon donc bu nu sàgganee jàng bi rek ak ça dañuy mel ne dañuy sacrifier jeunes yi te gis nañ foofu taux de chômage bi nga xam ni moom moo fa nekk te chaque année muy gën a yokk kon ci point boobu la ñu bëggoon waxtaane di wax ni xam naa dinañ ci ñëw ci 3e épisode pour gën a yaatal pour gën a xuus li nga xam ni moom mooy prochaine épisode bi ñu war a def moom mooy waxtaan ci li nga xam ne tey ji ak ça moom mooy diine ak politique
mi nga xam ni moom moo am biir Sénégal. donc juste di leen fàttali que ni projet bi ñu ngi ci xam naa du yàgg dara di ngeen ko am ñi ko produire nag di Carbone 14 music ak One Voice Sound xam naa du yàgg dara di ngeen am yeneen titres yi single yi dinañ ko yaatal gën ci waxtaan ko defee mën naa ñëwoon doon ci yaatal ci titre bi nga xam ne mooy Sénégal daal ñu ngi jëf am maawat di leen jox daje xam naa ba fan yi incha allah. bu ñu jaaxaan ñun de seytaan bàyyi ndaw yi ci loxoy seytaan